والعلم لفظ للعموم لم يخص للفقه مفهوما بل الفقه أخص وعلمنا معرفة المعلوم إن طابقت لوصفه المحتوم comme niñ ko waxe woon ci bi ñu jeexal dars bi jàll waxoon nañ ne baat yim tuddoon ci bi muy xamle lan mooy fiq baat yooyu la am lu muy leeral loolu tax mu leeraloon la lan mooy xukmu ndax bi muy leeral fiq dafa waxoon ne al ilmu bil ahkam al shar'iyya ahkam googu mu tuddoon ci bi muy taarif al fiq bi muy xamle fiq ahkam yooyu mu loolu baatub ahkam googu mu tuddoon loo tax mu la doon leeral lan mooy al xukmu waaye itam tudd na baatub ilmu moom la njëkk a tudd sax daan ne al ilmu bil ahkam ilmu googu mooy lan moom la bëgg a leeral nii nee na wal ilmu xam-xam lafdun baat la lil umumi ngir matale ga lam yu xas jaglee leefu ko lil fiq yi ñal fiq mafhuman ci ak dégg-dégg ban li am kay al fiqhu fiq a xas moo gën a jagoo bu ko defee xam-xam nag daal di gën a matale te mooy moo gën a yaatu nee na nekkul ne bu ñu waxee xam-xam xam-xamu fiq rek la ñuy wax waaw déedéet maanaam bu ñu nee xam-xam diw am na xam-xam bu mu tax nga jàpp ne maanaam xam na attey sharia yi rek lañ ci jublu déedéet xam na attey sharia yi ñuy jëf ndax xam-xam moo gën a yaatu loolu lépp lu nit di xam rek day dugg ci baatub xam-xam xam-xamu naxwu xam-xamu fiq xam-xamu luxa ba ci xam-xamu médecin ba ci xam-xamu tabax xam-xamu mbay xam-xamu liggéey bu mu mën di doon ba ci xam-xamu xisaab yooyu yëpp muy kalkin yooyu yëpp day dugg ci xam-xam te fiq nag kon pàcc la ci xam-xam loo tax mu ne al fiqhu axassu maanaam fiq moo gën a jagoo buñ ne maanaam buñ ne hada am wa hada axassu liñ ci jublu mooy bañ wax ne axassu day dugg ca biir bañ ne am buñ ne al fiqhu axassu min al ilmi maanaa loolu mooy wal fiqhu aamu wal ilmu aamu min al fiqhi loolu liñ ci jublu mooy al ilmu day ëmbaale al fiqhu bu ko defee al fiqhu dugg ci biiram loolu mooy maanaa axassu maanaam fiq day dugg ci biir xam-xam aywa xam-xam mooy lan xam-xam boobu ñu tuddoon bi ñuy taarif fiq nee na wa ilmunaa suñu xam-xam maarifatul maalumi mooy xam lañu xam in taabaqa nim dëppoo naag li wasfihi ñeel moloom wa almaxtuumi ba di bu ñu waral nee na xam-xam mooy nga xam dara ca nam nekke waaw mbir moo xamee ne luñ mën a xam la loolu la jublu ci maarifatul maalumi nga xam lu ñuy xam in taabaqat li wasfihi almaxtuumi bu fekkente ne dëppoo na ak melowam nekke nga xamee ko ca nam nekke daal loolu la ñuy tudde xam-xam xadd bi nag dëgg la leer na waaye dañ ko critiquer ci ne maanaam li ngay xamle nga dugalaat ko ci biir xamle gi loolu dañ koy bañ ndax dafa wax ne xam-xam mooy nga xam lañuy xam nga xam ne baatub xam gi tuddaat na ko ci bi mu koy xamle te fekk moom lay xamle lool dañ koy bañ ci booy xamle dara maanaam kuy leeral dara mbir ma ngay leeral bu ko tuddaat ca biir leeral ga ndax bu leeroon du jar nga ko cay tudd kon du jar nga di ko xam ne ba di ko ci tuddaat ndax la ngay tudd ngir mu leeral dara dafa war a nekk lu ñu xam waaw loolu tax dañuy wax ne xam-xam taarif bi ci gën mooy nga ne idraaku shay'i ala ma huwa bihi mooy nga jàpp dara ca nam nekk idraaku shay'i ala ma huwa alayhi nga xam dara daal ca nam nekk fi lwaaqi nga xam ne xam nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xam ne yonent bi yàlla la loolu la ñu tuddee al ilmu waaye ki nga xam ne xam na ne Muhammad waaye jàpp ci laneen lu dul loolu
loolu du xam-xam loolu ak réere la waaw loolu mooy xam kon buñ ne al ilm bil ahkam al shar'iyya liñ ci jublu mooy koo xam ne mooy àtte sharia yi nga xame ko ca nam nekke mbir mu nekk nga xame nga jàppe ko ca na ko lislaam kiyee na ko lislaam àttee loolu mooy xam-xamu fiq léegi nag ginnaaw taarifal na la al ilmu war ngaa xam li jàkkaarloo ak moom te mooy al jahlu ndax dara buñ la ko leeralee ba nga xam ko dëgg la dana leer waaye buñ ca boolee leeral la safaanam da koy yokk ak leeraay rek loo tax mu ne leeral lan mooy al jahlu daan ne wal jahlu qul tasawuru shay'i ala xilaafi wasfihi alladi bihi ala wa qiila xaddu ljahli faqdu lilmi basitan aw murakkaban qad summi basituhu fi kulli ma taxta thara tarkibuhu fi kulli ma tusawira nee na réer mooy ngay xalaat dara di ko imaginer ci nu wuute ak nam mel xul waxal tasawuru shay'i mooy ngay melal lu dara ci sa xel nga di ko imaginer ngay imaginer dara ci sa xel ala xilaafi wasfihi ci nu wuuteeg meloom wax alladi la nga xam ne bii ci moom ala kawe na waaw nga di ko jàppe ci nu wuute ak loolu loolu am nañu taarife ñu ko xamlee noonu wa qiila am nañu ko taarif daan ne xaddul jahli daytalu réer daytal buñ ko waxee mooy niñ koy xamlee am nañu ne ni ñuy xamlee réer mooy nga wax ne faqdul ilmi ñàkk a xam ñàkk a xam daal loolu la ñuy tuddee réer waaw mbir moo xamee ne dañuy sàkku ci yow nga xam ko te xamoo ko wala mbir moo xam ne muñ war a mën a xam la te xamoo ko loolu mooy réer qad summi tuddeef na ko basitan al jahlul basit aw murakkaban wala al jahlul murakkab nee na am na ñu taarif al jahlu ci beneen taarif bu wuute ak taarif boobu ñu wax ci bayit woowu te mooy ñoom dañoo wax ne réer daal mooy ñàkk a xam daan ne ñi wax loolu nag daan ne réer bu ko defee nag réer day séddale ko ñaari xaaj réer gu yamamaay ak réer goo xamee ne gu jéggi dayo la waaw réer gi yamamaay moom la ñuy tuddee al jahlul basit réer gu jéggi dayo moom la ñuy tuddee al jahlul murakkab waaw aywa bi ñu waxee loolu ba noppi ñu daal di wax ne daan ne basituhu fi kulli ma taxta thara tarkibuhu fi kulli ma tusawira basituhu réer gi nga xam ne réer gu yamamaay la fii kulli ma day nekk ci lépp loo xam ne taxta thara nekk na ci ron suuf tarkibuhu réer gi nga xam ne gu jéggi dayoo la muy guñ toggale goo xam ne dafa tegle ay lu mat ñaari réer fii kulli ma day nekk ci lépp loo xam ne tusawira melaloof ne ko mooy mënees na ko imaginer daal nee na ñi wax loolu dafa am ñu ci wax ne jahlu ñaar la basit ak murakkab daan ne ñoom niñ fi dee basit dañoo wax ne basit mooy nga réere loo xamee ne aadatan doomu aadama du ko xam lu mel ne nga ñàkk a xam li nekk ci suuf si nii boo gasoon téeméeri meetar lan ngay gis lu nekk foofu ñàkk gi nga ko ñàkk a xam wala boo demoon ba ci biir géej nga nuur fa luy tolloog nangami kilomètre lan ngay gis ñàkk gi nga ñàkk a xam loolu réere gi nga ko réere muy danga réere loo xamee ne ñaare ku ko xamul itam dees ko ci yedd bokkut yi nga xam ne nit ñi dañuy xënte woo xam nga ñoom loolu lañ tuddee al jahlul basit daan ne waaye li nga xamee ne nag lépp lu nekk ci kaw suuf loo xam ne doomu aadama da koy xam tey xamoo ko loolu la ñuy tuddee al jahlul murakkab daan ne tarkibuhu fi kulli ma tusawira al jahlul murakkab day nekk ci mbir moo xamee ne lu ñuy mën a xalaat la lu ñuy tasawur la ci am xel lu ñuy melal lu la ci am xel am na ñu wax lii
waaye nag wax ji nga xamee ne moom lañ tànn te Sidi Abdullah ibn alxaaji Ibrahim indi ko ci Maraqi Suud moo di ne dëgg la réer mooy ñàkk a xam comme nii mu ko waxee waaye ni séddalin wii mu ko séddalee ci lañ desee ànd waaw ñun dañuy wax ne réer mooy ñàkk a xam comme ni mu ko waxee loo tax Sidi Abdullahi wax ne wal jahlu jaa fi lmadhabi almahmudi huwa intifaau lilmi bilmaqsuudi waaw loo xamee ne lu ñu waroon a xam la nga ñàkk koo xam sak xam dàqu ca loolu mooy aljahl nee na fi lmadhabi almahmudi ci wax ji nga xam ne moom lañ sant moo pour wan la ne la am nañu ko taarifee yeneen taarif waaye taarif bi mooy taarif bi ñu sant moom la Sidi Abdullahi di junj noonu léegi nag ñun bu ñu waxee loolu ba noppi waaye nag dañ naan la ñaar la basit ak murakkab dañ la basit mooy ki nga xamee ne mbir mi da koo xamut rek waaye jàppewu ko nen murakkab nag mooy ki nga xam ne da koo xamut ba noppi jàppe ko nu wuute ak nim doon waaw bu fekkante ne dañ doon wax tey jii ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne xamuñ ne jëmm ju tudd Muhammad yàlla yónni woon ko mu dëkkoon Màkka gàddaay fa dem Madina am na ñoo xam ne xamuñ ne loolu mas naa am ci àddina loolu mooy al jahlul basit waaye nag yàlla nañ ci yàlla musal jahl googu ki nga xam ne nag moom boo ko laajoon ci Muhammad danaan la nit la koo xam ne danaan wax lu demewul noonu wala dafa njabaroon ay nit bañ topp ko kooku jàppe na ko nu bokkut ak nim doon dégg nga kële moom jàppewu ko ne xamut jëmm ci sax ba cee bay xalaat dara ci moom kii nag am na lum ci xalaat ba noppi lam ci xalaat wuute ak li am waaw kon daal ci gàttal ki nga xam ne xamut mbir mi te xalaatu ci dara kon loolu mooy aljahlul basit ki nga xam ne da koy daa am lu mu ca xam léegi nag am nu mu ca xalaate nu bokkut ak nam doon loolu la ñuy tuddee aljahlul murakkab ndax moom li tax ñu tuddee ko aljahlul murakkab mooy dafa boole ñaari réer muy xamut mbir mi xamut ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla la yàllaa ko yónni woon dam daan wax lépp dëgg la ba noppi xamut ne moom xamu ko waaw xamut te xamut ne xamut ñaari réer yooyu mu boole loo tax ñu tuddee ko aljahlul murakkab ما تحواجي دي واحدة ومن أعجب الأشياء أنك لا تدري بأنك لا تدري وأنك لا تدري ci loolu dañ ci joxe misaal ci tuumal xakim moom nga xam ne dañ ci joxe misaal ak di wattandiku loo roy ko naan bul fonk jële xam-xam ci téere yi nga xam ne ci téere yi rek ngay yem te doo jële ci gimiñi boroom xam-xam yi daan ne ndax loolu ku koy def dana yomb mu tarxiis comme tuumal xakim ni mu tarxiise woon ndax moom daan def noonu di jaxase affaire di jaxase mbir yi rek te du xam ne mi ngi jaxase waaw dem na ba nit ñëw daan ne ko jàmbat ko ay tawat mu ne ko demal nga wut jaan ju ñuul fekk dafa liir ci ab téere xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne alxabatu sawdaau shifaau min kulli daa moom nag mu liire ko alxayatu sawdaau fekk baagi moo mel ne lu xaw a toj mu jànge ko yaa daat koy liire alxayatu sawdaau shifaau min kulli daa léegi mu ne ko wutal jaan ju ñuul boo ko jëfandikoo rek da nga wér ndax loolu day faj bépp jàngoro nee nañ def na ko nit ko lekk ko daal di faatu mu defaat ko keneen nit koo xamee ne problème mu bët la amoon nit ka tamit daal di gumba kon mii noonu loo tax waa ji di wax ne ida rumta al uluma bi gayri cheikhin dalalta an siraati almustaqimi wa taltabisu al umuru alayka xatta
takuna adalla min tuumal xakimi tasaddaqa bilbanaati ala rijalin likay yujza bi jannati naimi tuumal xakim moom la yuñu ci bayit woowu dañuy wax ne am na waykat boo xam dafa wax ñaari bayit ci làmmiñu mbaamum tuumal xakim maanaam moom mooy way waaye day wax ne lisaanu xaali mbaamum tuumal xakim moo ko wax daan ne qaala ximaarul xakimi tuuma law ansafuni la kuntu arkab li anni jaahilum basitun wa raakibi jaahilum murakkab nee na mbaamum tuumal xakim nee na man de suñ ma joxoon sama xaq kon man maay ware waaye dee suma war bayt bi mën nga ko riwaaya law ansafuni ma kuntu urkab mooy suñ ma joxoon sama àq kon dee suma war wala law ansafuni la kuntu arkab suñ ma joxoon sama àq de man maay ware daane ndax man dama réer waaye nangu naa ne xaw ma waaye kii war ci sama kaw nag dafa réer ba noppi xamul ne dafa réer mooy al jahl murakkab yàlla nañ ci yàlla musal mat nay bàyyi xel nag yàlla nañ ci yàlla dollee musal ci réere loo xam ne yàlla sàkku na ci ñun ñu xam ko wal ilmu imma bi itiraarin yaxsulu aw bi iktisaabin xaasilun fal awalu kal mustafaadi bil xawaasi al xamsi bi shummi aw bi zawqi aw bi lamsi wa sami wal ibsaari léegi xam-xam boobu mu la xamal ba nga xam léegi lan mooy xam mooy nga xam mbir ca nam nekkee di laa bëgg a xamal ne ay xaaj la waaw am na al ilmu daruri ak al ilmu nadari al ilmu daruri mooy xam-xam boo xam ne du jar coono danga koy daal di xam tilqaiyan automatiquement ci lu nga ciy sonn ak boo xam ne nag mooy al ilmu nadari te mooy bi nga xam ne moom dana laaj xalaat ak liggéeyal sa xel tuuti lii nii dala koy wax ngir nga xam usulul fiq ni mu nekkee xam-xam léeg-léeg ni muy laaje xalaat ak coono loolu téewu ko nekk xam-xam loolu la lay leeral ne la bul jàpp ne xam-xam daal mooy loo xam da nga koy xam tilqaa'iyan rek waaye ak loo xam ne itam bala nga ko xam faaw nga sonn ci loolu ci biir xam-xam lay dugg moo tax mu ne wala ilmu xam-xam imma benn yaxsulu muy am bi itiraarin ci ak loru mooy tilqaa'iyan lay am ci lul ak fàggu loolu mooy al ilmu daruri aw xaasulun wala muy aji amee bi iktisaabin ci ak fàggu wala mu nekk loo xam ne nit ki da ci da koy fàggu fal awalu bu njëkk bi kal mustafaadi bil xawaasi al xamsi bu njëkk bi te mooy al ilmu daruri mooy lu mel ne xam-xam boo xam ne danga koo xamee ci al xawaasul xams mooy juróomi yëg-yëg yàlla defal doomu aadama bi summi ci xeeñtu ga aw bi zawqi wala ci mos ga aw bi lamsi wala ci laal ga wa sam'i ak dégg ga wala ibsaari ak gis ga waaw muy ak xeeñtu ak mos ak laal ak dégg ak gis juróomi sens yi juróomi yi nga xam ne moom la yàlla defal doomu aadama mu ci yëgee juróomi yëgukaay yi lépp loo ci yëgee rek loolu ilmu daruri yun lay doon comme ni ngay gisee leer gi xam nga lii leer la wala lëndëm loolu fi mu ne jëlut xalaat dafay daal di xam fa sensé ne lii ak leer la wala lii ak lëndëm la li ngay xeeñtoo dara ne lii xet gu naqar la wala xet gu neex la parfum la wala ay dem àll la fa sensé nga daal di koy xam loolu jëlut xalaat jëlut liggéeyal sa xel kadalika boo mosee dara xam ba xam lu neex la am lu naqari la jëlut xalaat laal dara xam ba xam lu nooy la am lu ñagas la jëlut xalaat dégg dara xam ba xam kàddu gu diis la wala kàddu gu woyof la loolu itam jërut xalaat danga koy daal di xam tilqaa'iyan ak lu mel ne xam-xam boo xam dafa amee ci tawaatur lu mel ne xam gi xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na fi loolu ñun doonte gisuñ ko fekke wuñ ko waaye mën nañ ko waat am nañ ci lu ñu leer ci ne ñëwoon na fi waaw ndax mbooloo moo xamee ne xel nanguwut wala boo ko aada nanguwut ñoom mbooloo mépp di kompaloo ci ay fen mbooloo mépp dañ ko nettalee ndoo ak yu mel noonu loolu ci al ilmu daruri ci lay dugg suma taali topp ak lu mel ne màkk fi mu ne ku fa mës a dem itam xam nga ne am na loolu ci ilmu daruri lay dugg ak doonte gisoo ko doonte demoo fa
suma taali topp bi ci topp te mooy al ilmu nadari mooy bi nga xam ne day amee ci ak fàggu maa mooy koo xam ne kaana day nekk mawquufan li ñu taxawlu ala istidlaalin ci sàkku dalil waaw al ilmu nadari mooy boo xam ne moom day laaj nit ki am fu mu ko teg day laaj xalaat day laaj liggéeyloo xel loolu mooy al ilmu nadari istidlaal googu mu tudd moom lay leeral mooy lan daan ne wa xaddul istidlaali leeralu ko istidlaal xul waxal maa mooy loo xam ne yu ji talab def na ko bijjil lanaa ñeel ñu dalilan mbir mu di ab tegtal murshidan bu ci gindee limaañal jëm ci la nga xam ne turi ba sàkko yef na ko ñu ne istidlaal buñ ko waxee mooy loo xamee ne moom la ñuy wut ngir mu nekk suñ tegtal talabu dalili waaw waa sàkku dalil loo xam daal faaw da ngay wut dalil da ngay wut loolu la ñuy tuddee istidlaal kon al ilmu nadari buñ ko waxee mooy loo xam ne balaa nga koo mën a xam faaw da nga ci sonal sa xel liggéeyloo ci sa xel xool yi koy mën a tegtale ak yi nekk ay màndarga ci moom lu mel ne nga bëggoon a xam ndax àdduna bi dafa sosu wala sosuwut wala boog dafa jékki-jékki am noonu te sosuwut amul fu mu tàmbalee loolu mën nga koo xam ci ne gis nga muy soppiku de te soppiku moom lu sosu rek a koy def ndax melo wa fi nekkoon soppiku mooy aw melo nekk fi ba ci yàgg daal di jug waneen melo nekkaat fi comme loo xam ne dafa beesoon ba ci yàgg mu màggat kon bees aw melo la jug na fi waneen melo nekk fi te mooy màggat gi moom lim nekk lu sosu leer na la nga xam yow da ngaa judd fekk fi bees gi nekk bi ci ak gisatoo bees gi ak màggat nekk fi ci mbir mu mën di doon ci mbiri àddina yi maanaam jëmmi kii bi jëmmi màggat gi moom nim sosoo moom yaakaar naa leer na la xam nga ko bu baax waaye nag bees gi fi nekkoon jug gi mu fi jug ci nga xamee ne dafa sosu ndax ginnaaw jug na fi rek mooy wane ne kon jaaisul wujud la mooy wane ne mën naa am mën naa ñàkk waaw nekkul waajibul wujud mooy loo xam ne faw day am ndax bu nekkul waajibul wujud du fi jug ndax waajibul wujud mooy loo xam ne saa su nekk mi ngi am te loolu nag amatut fi mu toll nii bees googu noonu mooy wane ne kon léegi nekkatul waajibul wujud waaye jaaisul wujud la te jaaisul wujud nag foo ko fekk lu sosu lay doon amma waajibul wujud moom te mooy yàlla moom rek ak i meloom moom rek mooy waajibul wujud loolu moom lu sosuwut amut fu mu tàmbalee loolu fi mu toll nii mën nga koo xam ba dogg ci waaye nag loolu day aaj liggéeyloo xel day aaj xalaat